dafa bëri façon yu bëri nga ko mën a jàngate. Ousmane Sonko ba muy soog a fël ba tey dafa seetlu ni RTS fu mu ko tàllalee micro rek campagne la, fu mu ko tàllalee micro rek day Ousmane Sonko day campagne. Ousmane Sonko boobaak léegi ay mbiram mi ngi jàll ci internet rek ci télévision yi yëpp ba international sax dañuy jàllale Ousmane Sonko te gisuñu RTS. ay RFI ak France 24 ñoom ñëpp dañuy wax ci Ousmane Sonko. RTS du soo wax te duñ dalal ku fay wax ci koo xamante ne day wax ci Ousmane Sonko te duñ la dalal te booba Ousmane Sonko lu mu bëgg nit ñi dégg ko di bu waxee ci benn télé rek nit ñëpp dégg ko. ñu bàyyi ba campagne ñëw RTS ñëw fa pour wut lum jàllale mooy 3 minutes lum jàllale. Ousmane Sonko kon day xam ni kon loolu dong la mën a def pour humilier RTS mu def ko. loolu lu baax la ci moom ndax day fàttali après loolu image bii nii fii nii après lundi journal yi moom la ñuy titre ñu xam ni kat lii jaaduwut. dem ba ki jiite opposant bi nga xam ne mooy leader opposant bi yow doo ko tàllal micro ba campagne ñëw nga di ko tàllal micro moom mu saboté la, mu wan la ni la man sa taxawaay rafetluwuma ko. moo tax waa RTS dañ cee war a jàngal lu bëree bëri suñ jugee ci élection yi ñu soppi taxawaay am émission yoo xamante ni opposition bi dañ fiy toog di wax seen xalaat. loolu noonu taxul Macky Sall nguuram yëngatu dara waaye bëgg ñëpp na nooy na rek mel ni yow ñi RTS ñi ko daan seetaan léegi ñoon seetaanut ko ñi ci internet bi. ci internet bi Ousmane Sonko kenn ëppalewu ko fi. jàngat boobu laa ci am man dama bëgg nag moom waaye RTS ñu seetaat seen toogaay rafetluwuma li ñuy def.